kenn ko na wa sëñ bi xaa kii du di diw loolu nag suñu borom nee na boo ci bëggee mucc suturaalal nit ñi nga dendal maanaam loo xamal waay bu ko wax lu waay def ci lu boni nëbbal ko te yàlla tax boo ko defee nee na mu suturaal dafa le xam ngeen ne yowmal xiyam su yonente bi nee na yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dana jege nit fàttali ko ay mbir ne ko yow kat sawaay bis sàngam def nga nangam te boobu gaañi xamuñu ko ne waa ji ñaqutoo xëpp ne ko maa ko loolu def naa ko de maa ko def ne mu fàttali ko ci bare bare nag yoo xam ne da ko daa def di ko nëbbu te kenn xamu ko woon neen lu ci ne mujj waa ji nee na ñaqutoo xëpp ne ko yëpp maa ko def maa ngi jéggul waaye yàlla da ko ci tegal ne ko yow ne ma la suturaale woon ba kenn xamu ko ci àdduna noonu laa lay suturaale waat tey ji kenn du ko xam maa yow rek malaayka yi sax duñ jote ci yooyu mu dugg da waxul dugg àjjana nga dugg àjjana kon day gis yàlla ni mu yittewoo doomu aadama masalan yow doomu aadama yàlla bëggut ko xawi suturaam bëggut mu am jafe-jafe ñëpp seetaan ko bëggut it mu am aajo nga di toog di seetaan ak yu bare bari yoo xam ne bu ñu ko doon wax dana gën a guddi yowmal qiyaam fa la yërmaane yàlla di gën a bari di gën a feeñe yàlla ci moom da wax ne sabaqat rahmati ghadabi sama mer sama yërmaane daa jiitu sama mer loo mën a boo jëfee lu bon bala la yàlla jëflante ak yow ci mer day jëflante yow ci yërmaane tey dalay dogal aw lay su yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara wax na ci xadis boo xam ne imaamu Tabaraani moo ko nettali ak imaamul Bayhaqi wax ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi la yaxfiranna allahu yawma alqiyamati magfiratan ma xatarat ala qalbi bashar